أن المرأة في غير الإسلام أهينت وضيعت وتحولت إلى سلعة تباع في الأسواق ويشتري بها الزبائن. نانا دا فا ملني جيجين بو نيكول ci l'islam matériel la wala marchandise la bu ñuy tek ci ay place diko commercer te loolu gis ngeen ki ni wax mooy Missu Sénégal 2020 nga xam ne mooy saaga wi gën a rëy ci Sénégal dañuy dem xooli ay xale yu jigéen yoo xam ne ñoo gën a ñàkk kersa ci àddina bi ñoo gën a ñàkk jom ñu ne ñu kii mooy seen Miss yéen waa Sénégal ak fii li fi ne ci ay nit ñu baax ni ñu toll heure bu ñu génnee Miss yow loo doo bëgg lu dul jël li nga fi am rek takk say bagage dem ñibbi ndax gàcce moo lay bëgg a rey di dajale ay xale yu jigéen di leen jël ci région Sénégal yépp di leen tànn ne dañuy tànn Miss maanaam ki gën a rafet ci jigéenu Sénégal xanaa loolu kay kàcc ñëw na. ni jigéeni réew mi toll nga ne kii moo ci dàq lu tax moo ci dàq parce que moo la nangul li nga bëgg moo la won ñàkk jom moo la simmil ay awraam moo la defal lépp loo bëgg même bu rafetul ñëpp xam nañ ne ni ñuy tànnee Miss du taar xam ngeen ko ni ñuy tànnee Miss du taar ñoom xam nañ ko critères yi ñuy tëral taara ci gën a yées. mën nga ñaaw ba mel ni golo te bu ñu defee Miss yi ay gagné l'essentiel nangul yenn yi rek te yenn lay proposé dara baaxul ci kan ca def Miss ñu ne dañ koo ëmbal mu nekk de mais loolu warul nekk débat wax dëgg yàlla nag ku dem jongante ji Missu Sénégal ay góor di la awanti di la yóbbu ci ay hôtel bu leen neexee sax ñu tukki loolu bitim réew nga ànd ak moom di dem di ñëw sa yaay bokkul sa baay bokkul sa benn mbokk bu la jege bokk ci ay jàmbur dong yore la. wër ak yow lu ëpp weer dellu si waat ñu ne jël nga ëmb loolu du kéemaan kéemaan dëgg kay mooy ki toog këram demul fenn ñu xëy ñu ne daa ëmb looloo jaaxal ñëpp waaye ku sol sa dàll wii di wër ci àddina bi yëpp góoroo góor nga dajeek moom di simmeeku seen kanam a ko wër kooku wax dëgg bu nit ñu honnêté bis buñ ne ëmb na warul jaaxal kenn waaye caaxaan yi waay Miss jongamaat défilé mode ak suñ série yi ñuy xewal ak Oscar des vacances ak seen petit gallé yii ñoo yàq suñu doom te ñun dafa mel ni loolu garaawul mais yii depuis mu xew Miss Sénégal défilé mode mannequin yi Oscar des vacances seen petit gallé la xale yu jigéen yi commencé wow bët ndax dañ leen di simmeekuloo di la doxantuloo ci kanamu góor yi léeg-léeg ñu solloo ci nit 2 pièces ñeme ma ko tudd léeg-léeg ñu sol loolu yëre ne la xar ko ba ci pooj yi nga xar ko ba ci pooj yi góor ñu toog di la wër di la xool ngay mañeeru ak di biiñu pour ñu xam ne da ngaa jonge mais boo jongee doo xaar ba am jëkkër door ko wan mais ay góoru jàmbur soo paree ñoom ñoo lay dëkkal ci hôtel ñoo lay jox nga lekk ñoo lay jox nga naan ñoo lay jox nga solu mais loolu lañ war a njëkk a dénoncer balaa ñuy wax ne dañ koo violé wuñu ko ku jël sa doom sarax ko ñii ñu ko yóbbu Oscar des vacances ak seen petit gàlleeg Miss Sénégal ak défilé mode ak téléfilm yi su fa ëmbee yow ak moom yéen a ko tey yéen a ko bëggoon wayjur woo xam ne amul benn responsabilité rek mooy nangu jël doomam saraxi ko foofu waaye ku ko ci def di nga ko layoo yowmal xiyaam nañu téye njaboot gu jigéen gi te jàngal leen kersa jàngal leen jom jàngal leen doylu Miss Sénégal mooy la c'est-à-dire Miss mooy lan ak lan moo tax ñuy tànn Miss sax léegi bu ñu tànnee Miss après man loolu damaa toog di ko xalaat mu def ma problème léegi Miss lan la c'est-à-dire bu ñu ne kii moo gën a rafet mais léegi après lan la koom lay yokk wala lan la ndeke amul sax prime bu baax dara amul benn possibilité daal lañ lay may la visa ngay wëndeelu ci àll bi di jaay sa bopp tubaab yi ak homme d'affaires yi amul benn liggéey bu ñu lay wutal lu dul yow sa yaram wii tey ak sa xel mii ak sa caay-caay moo la mën a may ay millions képp loolu lañ séq ak ñoom de mais amul salaire buñ la dogal amul passion buñ lay daggal amul liggéey buñ lay jox léegi yow exposé nañ la ci àddina nee nañ yaa fi gën a taaru neexal nañ la ba pare visa ngi nii acci jógal dem léegi nag yow sa caay-caay ak sa ñàkk kersa ci nga mën a jaayee sa bopp ba am li nga bëgg su ko defee ngay wër ci homme d'affaires yi rek lii ku ko xam nii lay demee ku ko xamul it nii lay demee ku ci am sa njaboot mu dem ca da ngaa jaayi sa doom ñu ubbi seeni carte fee di jaay seen bopp ca mbedd ma ñoo ñii di def Miss yi benn lan bii dañ ko déguiser rek mu rafet
mu mel ni ay kilifa fa nekk dañuy jaay xale yu jigéen te dañ leen di jaay ay homme d'affaires ay boroomi alal yoo xam ne amuñu benn fayda amuñu diine amuñu ngëm-ngëm xool jigéen gu wow bët dong la ñuy xoole ku ñu gis jël numéro bi téléphone bi ne la passe ma ñoom it bu ñu paree miss bu nekk ñu utal la góor te lañ wax ak kooko ba kooko di leen fay yow xale bu jigéen bi doo ko yëg ñoom dañ leen di utal ay partenaire di leen booleeg ñoom ñu di leen neexal te la ñuy séq ak ñooñu yow doo ko xam lañ lay neexal nag di nga ko yëg yow moo tax waajur wu ci sa doom di ëmb na nga yëg ne yowmal xiyaam bu sa doom taxawee di nga taxaw mu lay nga lay parce que kenn warul bàyyi sa doom muy dem ci yoon su ko defee yii bu fekkee taxawuñu ci alkane lay doon waqarna fi buyutikunna wala tabarajna tabarujal jahiliyatil ula sunu borom nee na yamale leen jigéen ñi fi nu war a yam jigéen mi Sénégal du place am téléfilm yi du place am Oscar des vacances du place am seen petit gàllet du place am défilé mode du place am nañu téye njaboot gi jàngal leen te yar leen c'est-à-dire loolu la réew mi xam même bu doon loolu am na Occident fii amu fi c'est-à-dire foog ñu nangu wuute ay réalité su amee lu xew ca Europe xew ca Amérique xew ca Asie mën naa bañ a xew fii ci Afrique te ñoom am na yu bare yu ñuy garder yoo xam ne kenn mënul tax ñu changer ko su ko defee loolu ñu ngi ciy ñaax waajur yi waaye ñaax ci nguur gi dafa am responsabilité mu dakkal yooyu parce que ñooñu dañuy business ci ay xale yu xamul dara xale 18 ans xale 19 ans xale 20 ans rek la ñuy jël te ñoo ko tey du ñu jël xale 17 ans parce que piège la boo jëloon xale bu ndaw bu ko fa loolu dalee dañ naan la xale bi mineur la li mu def dara du ci engagé responsabilité mais à partir de 18 ans la ñuy jël nga xam ne lu la fa daal dañ naan la mu kàllaf nga yaa moom sa bopp ñoom ñoo ko defee noonu ñooy xool xale yi door a toj ci xottu neen te xamuñu dara ci àddina du ñu jël ñi ngeen xam fii de ci téléfilm yeeg yooyu non dañuy dem ci région yi dañuy dem Louga Kolda Fouta Matam Kaolack région yëpp la ñuy jël recruter xale yu jigéen yi nga xam ne tollagun ci yeewu ñu dem ci homme d'affaires yi wax ak ñoom exposé leen ñooñu sponsoriser leen ay millions yu bare ñu jël leen di leen jaay ci biir réew mi ak ci bitim réew di leen publicité loo di jël xaalis boobu di lekk di leen neexal ay prix yu ñàkk fayda jox la visa ne la demal jaay sa bopp bitim réew yonent nee na woon mujj jamono gis naa xeet wuy ñëw safara la jëm mooy kaasiyaatun aariyaatun sinfaani min ahli nnaar lam arahuma qawmun maahum siyaatun ka adna bilbaqa yadribuuna biha annaas wa nisaaun kaasiyaatun aariyaatun mumilaatun maailaatun ru'uusahunna ka asnamatil buxti almaailati yeneen nee na ñaari façon ngi nii ci mujj jamono ay nitu safara lañu benn bi lay lim mooy nee na jigéen ñoo xam ne dañuy solu ba noppi seen yaram yëpp ne dung ci biti waaw loolu lu yéemoon saxaaba yi la nan la nit mën a solee yére ba pare yaramam di feeñ xoolal loolu kaasiyaatun aariyaatun dañuy sol yére mais seeni yaram day feeñ ci biti mais li xel nangu ku sol yére sa yaram du feeñ te loolu ñun moom gis nañu réalité bi jigéen ay solu ba pare nga naan kii sol na yére wala solul yére kaasiyaatun aariyaatun yonent nee na ñooñu ay nitu safara lañ yonent moo ko wax de sallallahu alayhi wa sallam yal nañu ci yàlla musal ci njaboot gi salaamu aleykum wa rahmatulah